Lerga nga baye konungo kebeleral na Gambia Saint kebetal na len lerul Islam te do tu Aye lerga nga baye konungo Wai walai kebeleral na Gambia Saint kebetal na len lerul Islam te do Wai walai reumi yegle ne Saint kebe Mumla ya la johonganil Kumu ci may nga daldi am kumu gantal ñu xagn la ko Aye le nga baye ko no Way walay ke beleral na Gambia Sidi ke beta arna ler lero le sante Sayid ke be ya le bayru Sidi ke be ya sun bay kay ñu mom jeelal sayaf ya ñu mom jeelal sayaf Wai walai kebeleral na Gambia Siri kebeta al na ler Lero listan kedua Wai walai bunyu nak nanyo amulo Talibe bain agunyun Sering biyadi sayqana Sunu sering jalal sayo Aye lada nga baya konungu Wai walai kebeleral na Gambia Gambia Siri kebeta al na ler Lero listan kedua Wai walai bunyu nak nanyo amulo Talibe bain nagunyun Sering biyadi sayqana Sunyu sering jalal sayo Aye lada nga baya konungu Wai walai kebeleral na Gambia Gambia Siri kebeta al na ler Lero Wai walai banga nyewe unyil nganyo Sunyu kirai bany mandigis Jal nama nyuy dem dijel Sunu askan yunek sedi Aye le denga baya konung Wai walai kebele ral na Gambia Sidi kebeta al na le Lero le sante Loko chakao al Quran kibiram Bay basiru yai baram Lulen chirer nyo len ci mom mo de xam le ay wa aye le ganga baye ko ndu way walay ke bele ranga gambia sidi ke beta al na ler dero le sante way walay al qur'an wa khol nañu kala law taxlamuna el mal yaqin la tarawna al jaim gisnen ko aye le ganga baye ko ndu way walay ke bele ranga gambia Sidi kebeta al na ler l'Islam kedua Wai walai summa la tarawna Bila nelaw wa la gintit Ainul yaqin la ya la wa Sayid kebay ku koy wa Aye la ganga baye konung Wai walai kebele ral na Gambia Sidi kebeta al na ler Lero l'Islam kedua Wai walai nelul hoda gor gor lulu Gorak jigen takayu len Rawati na nyun nyi dindaw Dundal Islam bi monyo Aye lerga nga baye konung Wai walai kebele ral na Gambia Sidi kebeta al na ler Lerul Islam kedua Nedul hoda lu nyu war moy nyu sah di nyan Tadi nyanan nyun sunu saring Yal na bur yal la baye kopi Baca kanan na len Aye Wallahi wa dekk bi buy soxla togu jox len len ko yeen
bi tege tok ci sou da xamna dafa am lu ngeen di sakku na fexé ngeen am ko su ngeen ko amé ngeen dem ak mom fene ko su ko defé ñu do gor gi kaddu mu sanni wante ak yeen ñaari kaddu rek la su ko defé mu gëreem nit ñi sant leen waji jaru bari parce que wax bo gis waxal ci karam ta bayen waxa nga ci kanam bu teeman mom ba ba set su ko defé dana xaw met ñu am teggin am yar su ko defé buñ duggé ci neeg képp ko xamné da ngay ziaré ko ziaré ara nga genn da bañ fa yaak da xamné kattal li ak wër gi ak yépp nekkal ci mom ñu ko buggé ci xol mané wu ko ci jëm su ko defé ñu xam naka lañuy def ak mom su ko defé li moy wax ci moy ñu fi indi wër gi ñew pour tekk bi deful gam pour lekk mu ngay def gam pour bañaar dafa defal waat ñu kébé gam go xamne dafa sigi bepp ndu ko kebe yonent bi kat gadda yena ma ka dem medina mu na wara way tere wul ma ka rego non beug parce que fofu la jiddo su man na toxal kaaba gi toxal ko ta manon nako toxal way toxalu ko way bam fam jiddo motax senti beug pour gam gi xale yi japp ci muy wandu kebe mbok ndu ko kebe dekkal dor ñepp seen loxo ci gam gi boy gi kon gam ga gi gam adina bi la gam julit yi la gam ñu julit la gam soppi la kon gor gi kon gaaya gi su ko defé wandu ci do waxal ñom mu gatte nak ci yeeram bi la yeeram te nga yepp nga sanni ay cadre ñaanal nit ñi ñi dem ta xamne waxangi ci kanam te su beure day xaw metti lool su ko defé ñi jox ko gor gi kaddu bi mu waxtaan ak ñom fa khalabina fi qabl wa jibul khir wa lam yanalu fi hal min wa akramin ina ma mazalu sibati lin asi kama mazalu min jabal maru anda min ba'u kullu fadlin fa ma tadru ila an dawi kaladwa lakal sa'tu hulu min alam al khayr wa min ali adam al asma lam dalal fi damairi kawli tumtaru laka umat wa aba ma madat fatrat min rasuli ila basra qawma bika anbiya tataba bika asuru wa tasma bika liyahu wa daliyahu wa badali wujudin minka karimun min karim wa aba ukrama jerejef ay ñu yar ko nak bismillah ibn sidar la jim jerej bismillah rahman rahim alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala mursalin sayyidina wa nabiyyina muhammad wa sallim da fa melni ñi ñu yob ñow nañu fi ñu dëkk ci do wuñu fi nak baax ne la gané ali nak ñu ñu ko may bay yu ci may ma ne ci tam des ma ngi jàngé ñu ko fatte ne ay des ni day aw ma soxla ci ma ni aw ma soxla ci bay aw ma soxla ci yaay xalé yi ngeen di Mam Sharafal and na Serigne Touba yeek ba ci koog rek ma jëm dal ci suuf jom dox sala dem na ba ngay na febar na xama na kuy baye bal defal ma bis te bay Charles Islam Ibrahim Agnès Kaolack am na ci nakal aw so xamne ci fo état ci dal nek mu ci la ilaha illa allah bam tan mu tebe ci ko def dal ci suuf romba da defal wala defal ne ke da ko wala yo bana defal tay li wor na wala bi ko commencé am na ñu ne ci dëkk bi ne du haal bi suma juma tay du wal mu kebe ñu ne du haal bi yek na yo ay ñu top wax ma bala di mari ko aw yoon fi nga dem suri mu ne dëgg yi ci ko yoon ak dëgg la jamm ngay dëgg di ba seen nga doole mu ne waxu na do haal ko way da ngay yexaat mu ne da nga dëggalé ci ko agge ñi ko tegal ci yoon ñoy ñew di ko ci yow
waaye amul ku jokte bi la rafet di ma am contante bu rëy ñi ko jiite Ousmane Lo moo njëkk fondement yi looye bi sol na ci lool def fi ay mool yi sax am na ci Ousmane bi waaye Cheikh Kadir na ko dañ ko commencé waaye dana taxaw waaye su jogaati rek du taxaw ñam jamono seet mo malim lama kebaa gi mo bay abdou djey ñu jëk wax dañ lay dékkalat tamandu kebaa ko xatuma len ko xalé ko ci kalam daw la won dañ ko xatuma len xalé ma ci kalam ci démé ba djuma ji li ci soxla am ñu dara delu no ken no kebe nak damaso na tek ñu tabaxaw na nak ko dé dëgg lu ci bi ci min borom li taxawon fofu ñu nit ma fi taxawon ci gam nga mané suñ ci tégaté benn mool ma tekk ko wala do ko ci gam na ko ko am nañu ko né loolu tax ma ko won gam gi dédé ñi ma dundal la yéeram gënaaw ñoom bi ñu bañ té suma joggé rek ñu ci suma ñi topp suma ko ñi jaaré ma bor bu né ba do to ma ma la gi sé la ma lu ci ñu ko ko xamatu dafa ma né té waxuma ko kenn sama ko kenn né bi sëntu na kenn liggéey moko malen ko ñu fo nekkal lu yaaka ma ko war gamo gi dedet ñu yéte am juma juma ji li fi président bi ñew amna ben ministre bu laaj yo amal do ne ko ku tabax ni amal ne ko sey mo sey bi nit man ko amal toy ngam te mo la wax ne nay lu da ko tabax waye bu man seen xaliss ngeen ci def bu waye ku tax ne ko mala ku yeen mo dama dedet yaara defo di yow la may dede retuna te dama rele de deug ci man yalla and ci way fo na musule la dem ñaari fem xalif bi ci rew ñaanon na yalla kuy bay salatu allah bi yalla bu ci sedeeram dug xamna ñu ko julé way dara mu naax ko buti dara mu borom alal ko ko fi neen ko buti talibé neen dara ci traisho butu ñom mom 50,000 ñom mom ba di ma di hadd fa mal ci da nga wër nak gam bi ba dajal do gis ju melni jour senegal da nga dugg lool da nga soori lool de ha fo woy ci di way bu ci bi ñom ba du tu do ci gis ben bu di do mom yeen na bi ci ma di agge fo nga xamne fim ne man nañ ko ba def leneen ma doora jaar da ko xali ne man neeg ba ma nga ah seet leen ba ci jamono bobo juma di de ag may gëte nit ñi ñi tabax juma di def gamu ñu kene fuma tek lolu man suma ko def do ye jamm yalla yi suma ko defé teggu bobo ci deug teggu mako ci yermande nit du nañ la defal luñu mar rek ne bismillah ku am xel du def lolu man may wax nit ñi ne muy jëkër ak jabar muy dooma baye muy talibé mbokama lu mëna xew kep ku la sopp sa pay ci mom mo yermande ba kep ku la sopp te amo ci mom yermande su amé fu la dara ba bu mu fa yaakar dara wax na yé té talibé bu démé ba sëriñ ba da ko ñé da ko daw daf ko yaakar ci defu ci da ci mom defu ko Serigne Ndaye contante du talibé xam ni yaakar na dimbalé nga ko ci ci ñaanu yalla yalla fappé la ñoo serigne talibé di am seen soor ay ñu ngi gëreem yalla de neelo da fonk nañ ma doon ñëw soor baay demuñ gannaaw de mok na ko daan wax wax yi bari nañ leen ci serigne sax bi jitu ma té manuñ ko ñu ma fi jitu bari na de baay ma fi def dafa buñ ko xam nga lu tax ñaaka soom ñaaka bañ kër ñaaka kër kër ñaaka kër na kër lo nga wax rek dig na way bax na mo ko dama yaqal suma yaqal yes to atepa kili bari nak dal do dal motax yes to ba da nga am fu nga nek ci li nga nek rek bay ligey bu reey bi ñi ñew ma tok fi da wax leneen lu dul xale manuma ko di ma wol ka nga gis ay nga ñu bari ci biir man li du nek keur la ne bi lu nek ci way legi ma laaj biñ fi da waxe ne bi ndax ba ñaakalé ko tabax fuñ ko tabax du ñuké kon donc be ko mo man duma dekk ci kebe way ko am kilifa am ko duwal ci nebi amul kilifa go xam dama ko am be ko duwal ci nebi bo xamne bam joge moy gën bi ne ko fi te ñi ko legi seen sama lañ ko legi way xamul lu ko legi
way sol nañ ci lool di xatam ci lu ne di tim su fekkoon ne bi xale yi liggéey xale yi neen la bon man naa gaaw man naa bañ a gaaw man naa jeg man naa bañ a jeg waaye mbooleem kilifa mu nekk ci dëkk bi yaa ngi woon fii mu xale yi mosu tey ba mii toog mos naa ko wax ne tey ba bàyyi leen xale yi ñu liggéey ngeen dem toog mu ne ma déedéet ñun ñëpp la jaral ñun ñëppay ñëw dañ ci daan def ne mbooloo mi kilifa yëpp a ngi foog kilifa yu bëri kenn daanoon maa ngi nii te defal ma leen ko seen mbaax la rek kon su ma ñëwee dama war a njëkk a wax mooy jël a génn jëf waxuma ndunke bi rek ba looyeen ma njawaram nungu saareen bàddal ni kër paate sir sama njabe sàmmakala gi ba ji la fu fokkal yi daanu bàyyi ko am fu nekk la nit daan bàyyi ko dañoo ci liggéey bi te man kat seen daanamuma waxuma kenn dara waxuma kenn dara yàlla nag léeg-léeg mu def ak jaamami ñoo xam ne bi mu la koo wax ci hadis yonente bi nanga woo ko woon gerte mu ne booy liggéeyil yàlla dëpp liggéeyil yàlla ba yàlla gërëm xam nga lu ma wax dana yebal benn malaaka mu dem ci koo yébaani ne gërëm naa jim jóom mu ne ko wàcceel defal ci suuf su wàccee ci suuf ne gërëm naa jim jóom mu ne su la nekkee su la naka ne topp ci kawam yàlla mbar baa ngi yàlla maa ngi yéen a bokk mbooloo bi ma daal ci jaare ba taxoon nañ ma dégg seen yàlla waaye kii def lu ko neex mooy yàlla bi ngeen jógee jim ci àll bi du man yéen a jogal seen bopp ku ne sagoom laa demee mosu leen gis ma sonal nit ci dara te du ma mos a sonal kenn ci dara gëm naa ne la maa yóbbu ci teram loolu maa ko liggéey su ma dugal teen son borom waaye du sonal jàng yee tax ma ran ko def ma koo xañ ma buggoon nag dëkk beeg li leen wari yëpp boole nañ sant leen lool gërëm leen lool ngee ñaanal ñëpp yàlla saxal ci daa nga seen noxo ba ku nekk rek ku nekk yëg ne doon naa liggéey ci néeg ba dinaa def ba ku nekk nga yottulaa nga di yëg ne liggéey naa ci néeg bi yàlla am na ko li xale yi doon def ku leen ko jox yim dama ne lu ma yalwaa néeg bi ba damaa dem da yalwaan Moustapha Kébé te xam naa ne li maa jox yàlla ko koo jox ma yalwaan yàlla wax naa ko ba téye ma di laa jox ne neexal naa yàlla ba jubóo moom dootu ma neexal kenn laaj nañ ma ko ba tii yaa ko wax ma ne waa maa ko wax delluwuma ci gannaaw de jëluma ci dellu gannaaw li xew kenn mënta xam li xew lan la yàlla xam na ko seet kebe defal noonu def lim def loolu seet xam ko yéen xamu leen ko kenn xamu ko ci yéen luñ man mooy sant rek ak gërëm su ko defee ñi jiite woon xam nañ leen yéen mbokk talibi yëpp xam ngeen leen yëg naa ne toomaa ne na ñi nekk bi yow sax ñu ngee bokk waaw waaye suñ ne nañ gal teen bi ndax ñu am ndox ki fondement teen bi ci gas bi moom kay bu ñoo fay ndox ne kenn du ko ci ëpp de kon ñoom xale yi jiite woon ci liggéey bi ba réew mee fu nekk fekk si leen la leen jàppale te Ousmane loo doon fondement bi yéen yàlla ko la fay ñëpp wallaay kontaan na te kuy nit ku baax boo duggee ci bi léegi na nga kontaan kooku ma nga añaan de waaye ganaa nit ku baax nga boo duggee ci néeg bi na nga kontaan bi ñëwee jim nga ne ma toogal benn bàyyi lañ fi mooy mag ci suñ bàyyi léegi ci kër gi ñu bàyyi njàmm waaye léegi nag su ma ñëwee toog fii da coow te moo amuñ ci kër gi te dem nooy jiw ma ko su ngeen heeboo ba ma kon aw ma te kii naa dem ba gis ko ba pare xam ci lum ne ma door a toog de wax ndax su fi oma te da nekkoon du ma ñemee wax te yëpp gisuma ko kon li fi ibu da nekk noonu la moom bu fi nekk yi moom muy ñaan nag moom ci fi des ñoom ñaar di yàgg fi lool te jim fii lay taxaw wax di wax ñu maa dégg gis nga kër gii kenn du wax ne seete ma sa dóor suma doom lu du benn xoja kebe bu bay jim xawa magam la doon sonal ma ñëw ne yaare ki su baw daawa awa mun taw su ko baw danaa ko dóor mu sonal ko ma ñëw dóor ku waaye ñoom dañ toog rek benn yoon boobu laa ma sa dóor nit ci kër gi te xoje ci ñi ma gën a bugga la bokk moom bi bàyyam gaañ yoo dafee ne ma yéen la seen bàyyi gaañ moom suma bàyyi gaañ seen mooy suma bàyyi xam na fay naan jaar maan moom su ko defee nag kër gi ku yëkkati loxoom ne man la amul ndey ju fi nekk fonk ma la amul bàyyi ju fi nekk fonk ma la amul rakk ju fi nekk def ma la rakk amoo fi
lu neex ni da war lu neex ni def way suma kanam de suma kanam lo wax may la ci kay di musna wa fi lo xamne kene maam yaay ci nam yu dund xam nga luma def dama ñew mo may ma garal ma ngi degge tuba bi mané ko ah maam yaay ci ñu wone passé yow maagan nga bajjen nga ci suma baye man dafa bama la leen dem cheru ko dal dañu won tay xamul benn doomu gerte bo xamni ma sama ko jox dama yotale sa jabar lu aji kebe mu yaakari mo ma may gerte suma de may bu suma jox keur gi ko kel joxul mu ne ma lo jime ko mu ne ko waxat ko mu jox taxaw bay won ci tebe ñu ko deg dañu bi ñu mu mer ne ki ni wote ci keur gi mu sa ñaw wax li kenn tontu won indi sagal ge man ko ci ko la ko wala kenn musuma jox yobul mu yobal suma tax kam ma dagal ma dara lolu ñu bokam nañ ko ci man té dama la ci ñu fa mer lool wax na ba sopp ay borom ak baye na ko ra japp ni japp ni taala ka def ni am na na taala bokal sax borom bi dañ ma topp ni daal ko jox ma bañ di len seen jëkkeer la jur té na taala len ko barké salam alaykum ci sé am bismillah ci sé su ko defé kër bi maari yeen ñoo fi am tay ne bi ñu taba su ngeen amé gal mo fi du ko man suma gal ba jaaka la wa fekk fu la ko ci rale man da keur ko fa ñu ma jaam fa ci duma taxu ci dëkk bi mo fi dem ci kala ga ne dem ñi ndax yeen ñi fi nekk ci bir keur yi ku ci am gal bu ba do ko ma duggal ci nekk ba ma am passé bi ñi bu ga taba xit non la du ne ci tebe mom ka di na nañ ñi baye seen xel yeen ñi ma bokkal ne li ñi def ci keur bi ñi ñafa ko bokkal lo sañ ci keur bi ba bañ ne fi li ñi def na nam sañ na ko ci te mala mat suñ ka toye yaay metti ni ma wax xamé suñ ka toye yaay metti lo xamé day ko defal ma faté neeg bi man duma ci dëkk am na kon neeg bi suñ ané gari kéré fa fonna ala ci hali ñi nekkul ci kër bi ñoy jël seen galo kéré fa duggal ko fa leppam nekk fa kon yow mi nekk ci kër bi so bañé né neeg bi duñ ko defal wala duñ ci def na ngam kon yow ba yaagal na bo ra nekk na kéré fa nga duggal ko fa yow da sa xel day na lo te ban to le da am ba ni ci def na ngam te am do le sam sa nek def ci ni soxla da lay ko def by force problème am nak wa mbokki gëlem nañ ñëf sant nañ ñëf na yu tag la ngeen ba ba way ni la woon ngeen ba nga ci gannaaw yu ko gi doon sédo yaa ñu la neex mu tangal na li ba su ko defé li ñi wax daal li ci dess ci gamo ka fu way mala paye ko nak ñu nga gëre ci sen ci bokk yu sore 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 way yu bi ñu ko ndan ñom dañ ko wax wa Dakar ye ñu leen fu leen di joge na fa ñu ci sore na li ci leen ni yaba Dakar ci leen ni ba romba Dakar ci leen ni ba fenen ci leen ni ba fenen yow mi tok ci kër bi kon war nga sétat do xewa ñi ak ñoo fi fan la jaar ak ñoo bu tax kene fi ni joge fu sun demal tek ci dina tek ba ñaka cheral bi president bi def fa ñew so ay kilifa joge da ka def ko mom ci bopom mo ko ne ah yeen de sonu ngeen bi mo waxe yeek li ngeen man fi ñew li de da defal digal ko mané ko man lima def ci digal tigal ba senegal keneen defagul ko fukki conference ak nangam ci woka fukki conference ci nakala parcel changal kam mbam bi lol ko deba nakala def bi fi nek ci lu ko tan legi nak mbar la ci ka naam ngay nak ñaar tay won doone gaami bu jere ko bi ngeen deeku muy wër di senegal def ko fala wax len ma kan la te wo xon na nit ñi xawana suma serie ma ko won set omar berna mu ne ma otay dañu wëñu yëpp Woyé ko woy. Woyé ko nañ. Yalla ni la def def ko. Wa tilkal ayatu dawila bayna. Tay fi la ala fi ala fi. So bañé. Bu fexé am nga ñaari jabar. So xaya ji wul ñu door la. Yalla na day ay haal de may nga ne yow do ko na ko. Tay fi la do motax ma ala jabar do fuma wontal gërem ko. Mu ne sirul akbar day tok. Du sax ci genn kër day dox. Mu ne nit dana xam yalla ba raw ñepp te bo bindé turu du ko mëna jàng. Ko ka kam ni mo wax ko da beru ne ko wax nañ ma ne bay ci ci te yalla gëreum re ci na suma baye ba le ci islam ba ko ne lu do baye ëmb na wax nañ ma ko bay ni ko wax yo mujj nañ day ñe jox wax tan tay ba le moy ci sala gëreum nañ ñep
débalu ak yop naju tamina ba len ñu ak fu gaay mëna joggé lum soli soli ba len ñu ak bu jégué ku soli yop fa yam ñun ñep ñu ci ko naaji kon su wala fé ñu wax len di rek ñu ba xalé seen né bi défer na lool baax na lool ligéy ngeen ko ligéy yéne itam bayna fi ne bu len tonton di dañ ñu ngeen paré paré ngeen paré dañ ñu duma paré paré na tuuti mo def ñepp dañ sen ci juma jojo sen ci juma bo xal do ko mësa gis fer bu soobe yalla bu ñu ñu yé sen ci ba ñaga kenn du ko netti li kenn inshallah té sore tu yalla ba dem yo bi ne wax yaa li té ak sét bi jëre gën yo té li la mu do wax jëre gën yo sét Ousman lo ñoo ke baye mu sét ñi nga doon andal ñepp yaa leen jité yaa ci xam dara amari nak may ousman nak ñepp ma ngi bokk na gëreem ñepp walay son na ngeen way am ngeen jom am ngeen pos pos ba pare ngeen tay gis takaleer yi police yi ñu leena gëreem ci laaj yu fali wax na ne ma ñi lu leen andi fi ñu nakale leen ko wax way su leen neexoon ñu wax leen bu ñu ne waaw dinañ kaatu bu ngeen gëreem way jëre ngeen jom de laaj yu tan na te gis na leen fa ngeen nekkoon waye na suñu sëñ Cheikh Mamadou Kër bari mu ne yéne gañjëru islam légui mo mo laaj gañjël kaw mo do mu su wala fele ma di la dégg seen waxande gañjël may ko dan tudde mu ne fu ngeen taxaw yaq ka do mu ko jégué kon di rek jëg yéne yalla yok graal ci yéne yalla yok graal ci yéne yalla yok graal ci yaq da len seen ligé ci ngeena am barké Cheikh Mamadou Kër barké di jé mo sa ñoo ñu naat te sét jëre ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ni bokka def faati assalamu alaykum Tayr kebe qusul lil yadan jappal am jallenyo kebe qusul lil yadan jappal gurbi rawna gani loxey ak jëm yaangi nonu jappal